loolu moo tax Cheikh El Hadj Omar nag moom itam mujj wax ci maqasid wax ni maana ruuxul idraak daaniki firi nañ ko ci ni ñu waxe ndax ñaare nag ci biiri waxtaan lëf di nga ci xër ba ñu wax la tax mooy lan te fekk na sa teewlu dina ëpp ba doo ko dégg mais ni ñu ko waxe mënatuñu wax lu ko ëpp solo ruuxul idraak mooy ruux bu nga xam ni rek dana la tee nga dox sa soxla mu jeex loo gis rek da nga war a laaj lu ko waral waaw ndax na ko Sayyiduna Umar wax xëy na tubaab yi ñoom itam ñëw nañ ci seen i philosophie mais toujours nag l'islam mooy jëkke tubaab yi mujje l'islam sàggan tubaab yi dundal jëriñoo àdduna jëriñoo leneen wàccu ni ci naaj yi nu tëdd waaw toujours mooy am mais ruuxul idraak Umar ibn al-Khattab bu ko jëkk génne mais tubaab yi indi nañ ko moom ngeen di wax ci seen i philosophie le sens de la perception defe naa ni lépp la loo xam ni bu jiituwul ci sa doom nga xàmmee ko sax bu dee jàng école waaye boo bañ a am ci moom yaakaar waaw